telewu réew maa ngi dox ñu dox ba ci xët mu njëkk journal Sud Quotidien gisaat fa kàddu yi mu di li mu ne Sénégal est resté debout donte partenaires yi suspendre nañu seeni aide ak seeni financement moom mi ko wax di premier ministre Ousmane Sonko yamul foofu ndax journal L'Info mi ngi ñuy xamal ne ca ndajem démb ma kañoo na fa bu baax a baax atu yi nga xam ne moom la suñum réew Sénégal am li ñu naan ko noppee màgg di samagom bopp L'Observateur ne nañu lu ñu mel le premier ministre Ousmane Sonko bëgg ci réew mi maanaam ñu jànge bu baax ci téye gi partenaires yi téye seeni koppar muy seeni financement ak seen aide libération nañu teg na ci it xam leen am réew mu ne su ko doxal ci yorin wu lëndam te li ñëpp bokk mu di bien public duñu nangu kenn di ko ngaar dajjoo di ko def alali boppam source nañu tontuwaale ne ñiy wax ne reddition des comptes gi ci réew mi dafa mel ni règlement des comptes Ousmane Sonko nee na loolu amul benn compte bu ñu fi réglé te ñun ñu fi nekk bés bu ñu fi jóge woon tey jii danañu saytu ni ñu fi nekkee woon xibaar bi nekk ci xët mu njëkk journal Les Échos doy na waar ubbil yéenekaay bi ca Cambérène 2 fa la xewe benn femme moo fa lakk awray doomam ju jigéen ju toll ci juróom-ñetti at maanaam 8 ans kuddu la tàngal ba mu tàng jër mu teg ko ci awray doom ji ndax nee na dafa gis xale bi doon foo powum sexe ak benn rakkam bu góor bu toll ci juróomi at